طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم bi ñu ñëw ci fajar gi di ko fekk fii lañ ko fekk fi la tëdd bopp baa ngi tege woon nii tànk yi féete nii lii ngay gis ñu ko sotti ko lépp mun nañoo wax ni deret ju jóge ci moom la kaw taabal ji nag ci la daan tëdd. jërëjëf ginnaaw baat a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. xanaa ñu wax ni rek inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun di wax ni kullu nafsin saa'iqatin mawti wa kullu man alayha faanin wa yabqa wajhi rabbihi sil jalaali wal ikram. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Sénégal man Papa Amary Mbaye dëkk fii ci marché Ngelaw ci taaxi kaw maa fas yéene waxtaan ak yéen ci xew-xew bi nga xam ni moo fi amoon samedi passé fii ci même place bi nga xam ne ci taabal jii ma toog fi la mbir moomu amee woon moo tax ñu ñëw fi tey ngir waxtaan ci ak jërëjëf loolu moom dinañ ci mën a leeral parce que wax dëgg yàlla waxuñu ni fekke nañu lépp ndax bi mbir mi amul mbindeef mu fi fekk waaye bokk nañ ci ñi nga xam ne bi mu amee ba pare ci ñin fi njëkk ci la ñu bokk ndax sunu yaay ji nga xam ne te ni xam naa ni dinañ ci déglu sax ndax ñi déglu ñëpp moom lañ dégg muy sunu yaay Ziga bokk na ci ñi nga xam ne moo ci yem ndax place am a ngi nii kaw taabal ji ma toog ci la mbir mi xewee ndax moom jëmm ji nga xam ne mooy Assane Diop ci la daan tëdd fii ngeen gis ñi muy ñuul ci suuf lii lépp ni mooy fi nga xam ne fi la mbir mi amee sang bi nga xamante ne moo jóge woon ci moom ne ci moo tax ñu sotti fi sax lii mais bi ñu ñëwee ci suba gi sunu yaay Ziga mii lañ mooy bokk nañ ñi fi jëkk mais man sama kër a ngi nii à côté matul sax ak fi place bi amee bu matee 30 mètres ci lay yem sama doom yi ñoo génn di jàngi ay 7 heures et quelque 7 heures 10 bi ñu génnee ñu yuuxuwaat daw dugg ci kër gi pour man sax dara moo xew ma laaj après ci la ma maman ni ma dégg mu wax yaayam ne ko nee nañ dañoo rendi gardien bi ci biir marché bi ci laa dawee bi ma agsee maa ngi fekk nag suñu mag ju baax ji ñuy wax Pape Fall mu dëkk fii ci koñ bi moom it bokk na ci ñi fi jëkk ak man ak moom ak Mbay Kamu bokk na ci ñi nga xam daal ñoo fi jiitu ci mbir mi bi mu amee fekk ko mu tëdd ci anam bu doy waar nag ci wax dëgg yàlla ñu faat ko ci faat gu metti ndax faat gi ni ma la ko mën a xibaaree mooy jam nañ ko ci bopp bi ay jam-jam yu bari jam ko ci dënd bi ba pare rendi ko mais rendi gi nag diñ ci dégg ay wax yu ne dégg naa sax ñuy wax ni sax dañ ko rendi ba tàqale bopp bi ak baat bi non loolu moom amul man bi ma ko déggee sax vraiment dama ci am sax ak jaaxle parce que comme ni ma la ko waxee bokk naa ci ñi fi jëkk deret ji ko wëroon sax ñun ñoo ko muur man ak Mbay Kamu mi dëkk fii sama benn rak ak Pape Fall ñu baare fii yëpp ba bi police di egsi fi la ñu fekk bi sapeur di egsi fi la ñu fekk sapeur bi mu egsee biñ koy muri ñoom ci suñu bopp ñu nit fekkee nañ ko ba biñ koy yóbbu amul benn cër boo nga xamante ni bu manqué ci Assane mi génne àdduna fii la jam-jam bi de moom am na ci bopp bi ak dënn bi rend gi tamit am na mais tàqale ko bopp ak baat sax yi ñuy wax amul mais rend gi moom am na ba mu génn àdduna mais laneen loo dégg ñu wax ko ci lu ci nit yokku la ak luñ ci aggravé waaye ba bi muy jóge fii sapeur di ko yóbbu amul benn cër boo xamante ne bu manqué ci Assane Diop ci liñ fi fekkee ñun ci suñu bopp loolu moom lu ma la mën a confirmer la man ci sama bopp te it xam naa ne sama yaay ji nga xamante ni moom it bokk na ci ñi ko fekkee woon te lu ci nit wax lépp ci lu ci nit wax lu jógewul ci gémmañam bu la neexee jàppal ne lu ñu créé la waaye amu ci lenn loo xamante nit mën na ko cee wax loo xam ne ump na ko ci moom ci moom loolu man Pape Malick non kon it ñun ñi dëkkee fii de yëgaguñu ku ñu ci jàpp ba téye ko déedéet mais enquête nag mi ngi ciy am xam nga lu mel nii mënul am ci marché bu toll nii ay nit nekkoon fi peut-être yoroon téléphone am ba léegi mi ngi ak moom ndax bi ñëwee téléphone am ci kawam lañ ko fekk mais Ziga mi moo for téléphone bi fii teg ko ci kawam donc am ñu mu doon dégganteel te ku ne xam ne nag lu mel noonu bu xasee am nit ñi mu doon dégganteel téléphone sax du ci ñàkk ñu nu woo ñàkkul ay nit am na ci ñu ma ci dégg ñoo xam dañ leen a yóbbu téye leen waxtaan ak ñoom enquête leen mais delloowaat leen ci seen i kër ñibbi nañu loolu moom wóor na ma mais benn suspect buñ ci téye bu waree ni li mbir mi li ci xew dara am na ca ba fii ma toog di wax ak yow dañu dégg guñ ko ci waxuñu amul de waaye man de dégg gu ma ko wax dëgg yàlla te dégguma kenn nit ko ko wax comme ni ma leen ko expliqué woon rek gis ngeen ko lii nga xam ne moom lañ socc lii mel ni këriñ barab bii fii la Assane Diop génne àdduna bi ñu ñëw ci fajar gi di ko fekk fii lañ ko fekk fi la tëdd bopp baa ngi tege woon nii tànk yi féete nii lii ngay gis ñu ko sotti ko lépp mun nañoo wax ni deret ju jóge ci moom la kaw taabal ji nag ci la daan tëdd bu feenee ngay gis affaire bi li muy ñuul nii lépp nii
ci xayma mun na la wax ne daanaka lépp bi ñuy ñëw di ko fi fekk mu tëdd lépp dañ ko fekk mu xonk tur ak deret mais moom fii lañ ko fekk mu tëdd jaaxaan bopp bi féete nii benn loxo bi détaché wu def nii ñaari tànkam yi féete nii lii moom mooy li nga xamante ne moo xew fii nga xamante ni mooy marché Ngelaw ñu amee fi nag depuis samedi ci guddi mais waxtu wu mu am moom defe naa ni képp ku la ko ci wax rek dafay wax lu ko neex parce que à part sunu yaay ji nga xamante ni bi mu xëy see di jaay si ci lañ ko fekke fi ku ko yëg ci loolu la ko yëgee donc kon mbir maa ngi noonu muy mbir mu tiis di mbir mu metti di mbir moo nga xamante ni wax dëgg yàlla daal kenn ku ci ne daal war na cee bàyyi sa xel mais nag ñuy ñaan ci yàlla suñu borom lii nga xamante ne moo am daal yàlla mi mën a nit yàlla nañ ko yàlla niital bañ teg ci suñu bët. marché bi moom boo bëggee dégg-dëgg mooy sécurité amu fi gis nga kii génn àdduna nii rakkam fii lañ ko dóore jaasi rakkam ñu bokkal ndey ak baay moo fi doon garde fi lañ ko dóore jaasi ba fi la bàyyee man ci koñ bi laa dëkk toog naa fii mun naa ci li toll ci 4 ans 5 ans ñu tourné fii benn lu mel ni film de taxaw fi def fi descente boo xam ne 2h30 la commencé ba 4h moins 10 bi ma taalee lampe bi ci sama xel fekk benn 4x4 bu weex a taxaw ci sama buntu kër 9 personnes ngi ci yoo xam ne ay kagul lañ sol gaare benn oto biti gi nekkoon fii dañ ko toj di roñ suukar si ak yëpp maa ngi jàkkaarloo bi ma taalee lampe bi ci sama ëtt sama kër ngi nii dañ ci dóor bal ci xelaw gi nekkoon ci kër ba dagguñ ko ma fay lampe bi loolu mooy fay lampe bi may raam bëgg si ci buntu kër gi taxaw jàkkaarloo ñoom kenn nettaliwu ma ko def nañ fi nee daal 2h30 la ba 4h moins 10 ci la oto ba départ camion bi yeb li mu yeb ñu àndoo dem gardien bi fi nekkoon fii la ci biir kër Fatin giir ci lañ ko génnee yeew nañ fi ab gardien lu ne def nañ ko kon bu ñëwee mu mel ni mbir mi gan la ci marché bi loolu amul marché bi sécurité amu fi ñi koy garder tamit seen bakkan mi ngi ci xottu nen parce que lii fi am manifesté wu na fi lu yàgg lu jiitu lii doog a am ba mbir mi amee fi nit ku ñuul nag loolu daanaka dañuy nekk bu lu mel ni am mel ni luy doog a am la te bi mu dalee manifesté wu ci marché bi yàgg na li ñuy wax mooy du ci waa marché bi ci autorité yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi ñooñu la parce que am marché bu toll nii waa marché bi kese mënuñu ko defal seen bopp mairie bi nga xamante ne moo leen ëmb da cee bokk ci li war a defar marché bi moo ci war a dugal loxoom jàpp ci ndax marché bi dañuy fay juuti ay juutee fii ñëw di leen fay juuti yooyu ñuy fay ñi fi nekk tamit ñu organiser wu ba indi fi lu ëpp ñaari gardien ñetti gardien ñuy garder marché bi defe naan loolu moo ëpp sécurité mais tant que benn gardien ngi fi nekk nii ci biir marché bi lii fi xew nii ñaanuñu ko yàlla mais ëllëg mën na fi répété wu war waaw taxawaay bi mooy comme li ko nit ñëpp jàngate rek mooy tant que delloo siwuñu peine de mort andi ko ci askan wi defe naa ne ku rey ñu rey la ku jam ñu jam la tant que loolu amul defe naa ne problème yi du fa parce que tey jii imagine nit ki Assane mii ni ñu ko def tey jii ñu dem bay jàpp ki ko def ba pare dem di ko tëj bu ëllëgee ñu génne ko muy romb ay mbokkam man loolu mënu ma cee d'accord donte que ay jullit lañu mais ay jullit nag dañuy atte woo ci atteb l'islam donc réew mi réew laïque la mais am na loo xamante vraiment état war na ci jëlaat yeneen i mesures mooy nit ku rey nit ñu xool na nga ko reyee ñu reyee la noona bu dee nit ku jam nit ñu xool jam-jam ba nam tool ñu natt ko ñu jam la ko buñ lay tëjit nan la ko jamaale boole ak loolu mais tant que ñoo ngi fii nekk fii am na ñoo xam te fi tool dem tëdd kaso ak lekk ci laax bi lañ yemale kon daanaka ñooñu buñ gisee lu ñu soxla woo ci yow dan lay rey dem yóbbu ko ba léegi dem tëdd kaso ba léegi ñu génnewaat bàyyi leen ñu ñëwaat ci biir société bi kon loolu état moo ci war a jóg mais marché bi nag moom boo bëggee dégg-dëgg mooy ñàkk sécurité gi yamatul ci biir marché bi te dina law ba lawaale ñun ñi nga xam ne te ñoo nekk ci gox bi kon man li may sensibiliser mooy ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkkee te ñun fi la ñu dëkk ñun ñu jéem a génn àndandoog waa marché bi ñu bañ ko yem bàyyeeg waa marché bi kese ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ci koñ bi ndax tey jii sàcc bu génnoon fii nga génn ci sa buntu kër mi yem ci yow da lay rey kon nag ñun ñoo ci war a jóg ba marché bi am sécurité boo xamante ni tey jii dinañu mën a laaxaale ba man suñu sécurité ñun man cee nekkaale waaye ñun ñi wër marché bi suñu préparé wul jóg ci suñu boppit lii ne ci marché bi ci suñu biir kër yi la jëm si loolu moom man maa la ko wax.